wallahi sunu réew mii ñu nekk di ko dund sunu borom yàlla wàcce na mbugal ci am réew te la tax mu wàcce ko li ñuy wax ci réew mi moo gën a rëy loola maanaam la taxoon yàlla daan wàcc mbugal ci barab sàngam ay nit a ngi nekk fii ci réew mi di wax loo xam ne loolaa gën a rëy fuuf yooyu nag daa am yu bari yu koy walal ndax mbir itam bala ngaa xam bala ngay lijjanti lii ñu wax nii ni mu ree xoolal lan moo ko jur lan moo ko waral su ma xëyoon man ak yéen kër gi nga xam ne fa la ñu dëkk mu fees dell ko ndox bala ñoo jox yitte kenn ku ne tànk ak paan di sotti ci biti nañ xool ndox mi fan lay jugee buñ xamee fan lay jugee ñu bu fekkee lu ñu war a takk la bu dee ab tuyau bu bënn la mbaa mu xar ñu lijjanti ko ba àggal loolu dana nu dimbale ci li nga xam ne moom la ñuy def bokk na ci yi waral wax yu rëy yii ngay dégg fii ci réew mii nga xam ne Firawna musu koo ñemee wax nga xam ne Abu Lahabin lam bon daawu ko wax nga xam ne Iblis sax laa wax Iblis sax ñi mu ko wax yàlla xam na ko ndax Iblis lu mu bon xam na ne yàlla ku tedd la xam na ne yàlla ku màgg la ndax keroog ba ko yàlla ne génnal faxruj minha fa innaka rajim ne ko muulu naa la ba faw wa inna alayka laanata ila yawmi din da ne ko fa bi izzatika la ko wax maa ngi wàcc sa tedd nga kon yàlla moom Iblis li muy yées xam na ne yàlla ku tedd la yooyu yi ko waral ay mbir yu bari la bokk na ca ngëm yàlla gu néew doole ngëm yàlla bu feesut ab xol doomu aadama jàdd da koy yomb topp bànneex da koy yomb waaye réere diine sallaahu day lislaam ji nga xam ne moom la yonent bi indi woon lan mooy lislaam dëgg am na ñu bëree bëri ñoo xam ne dañ koo réere lu bëree bëri ci réew mii lan mooy lislaam dëgg original bi laa wax nag la nga xam ne moom la yonent bi doon jëfe ak sahaaba yi sallaahu réere nañ ko te doomu aadama bu réeree diine ak tey diine yi xamu ko julli mii dong boo laajoon tey téeméeri doomu aadama lan mooy ay atteem boo ci yokkee mbaa nga wàññi ci mbaa nga nangam ci noo koy defaree dañ lay xool di la seetaan na la nga yokk di ay borom xam kon yow la ñuy déglu lu ne mën nañ koo xam ba mu des lu jëm ci wàllu diine ñu bëri dañ koo réere wàllu pas-pas bi nga xam ne moom la alxuraan indi di ko jàngale ban pas-pas la xamuñu ko ndax nit ñi itam ñu bëri ci ñoom joxuñu yitte dellu ci alxuraan di jële ci alxuraan seeni pas-pas seen wàllu àddina daal moom bépp barab boo xam ne nee ñu barab sàngam fa la ñuy jële nangam fonk nañ ko da ngay ñëw ca barab ba fekk mu fees jàll man kat sama nangam la réer le moo tax ma di ko jël si fii waaye dama bëgg a xam pas-pasu lislaam dëggantaan moo tax ma di ko wër ci biir alxuraan di ko wër ci ñi ko jàng loolu néew na loolu nag tax na ñu bëri di tàbbi ci ay inxiraafaat yu bëree bëri ay jàdd yu bëree bëri wut ay àndandoo yoo xam ne yu baaxut la ñu itam day jeexital ci doomu aadama lool dem ànd ak mbooloo moo xam ne nee na ñooy ñoom yoonu yàlla lañ ca lañ nekk waaye boo digloo la ñuy wax boo diglee seenum njàngale da nga xam ne ñii ci yoonu seytaan lañ nekk ñaata doomu aadama ñoo féréw li mbooloo mu dul jeex naa ne dañ leen di woon yàlla ci boppam yonent yàlla Muhammad nee na du ngeen ko mas a gis ci àddina innakum lan taraw rabbakum la wax am ñoo xam ne jàpp nañ ne ñoo mën laa suub ci aw yoon di la yar ba nga jàkkaarloog yàlla loolu du dëgg Muusa alayhi salaatu wasalaam ab yonente la bam ne yàlla dama laa bëgg a gis yàlla dana ko lan taraani dooma ma sa gis xanaa ma sol la aslëf ci luy wan ne mënoo maa gis mooy xoolal daju wële su dee ne am na lu ma feeñoo daj wa ci sama leer daj wa na nemm ne nërëm te daanuwut seeyut da nga mën a gis fa in istaqarra makaanahu fa sawfa taraani ba yàlla feeñoo daj wa ci ak leeram lam tuuti Muusa dana jalañ la wax jalañ daanu falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkaa wa harra Muusa sa'iqa Muusa dafa xëm bi mu xëmmili ko daa xam ne lim laaj du mu war a laaj dane tubtu ilayka tuub naa wa ana min awal mu'minin maanaam tuub naa jéggalu naa yàlla loo xam ne Muusa bi bokk ci ulul azm musu koo mën a am yonent yàlla Muhammad amu ko ngay wax ne ay mbooloo da nga leen cay yar ñooñu nag boo leen soobee ci loolee da nga leen ci sóob di leen ci sóob ba yàgg ñu xëy di wax loo xam ne kenn musu koo ñemee wax ak topp ay bànneex nuur ci wàllu addina
fàtte àllaaxira yooyu yëpp da koy waral sàggan ci tudd yàlla daf koy waral nekk ci environnement bu bon daf koy waral waaye sori alxuraanul karim itam da koy waral saa boo xamee ne da ngaa bëgg a jël sa njub ci lu dul alxuraan yàlla dalay boole seytaane soo xam ne mooy ànd ak yow lëkkaloo ak yow wa man ya'shu an dikri rahmaani nuqayyid lahu seytaana fa huwa lahu qarin sallaaw li may junj ñu bëree bëri ci yéen xam na ko day kàddu goo xam ne maanaam dama cee mënta jaar rek ndax ñaaw goo xam ne ñaaw na ko ak rëy goo xam ne rëy na ko moo tax sama làmmiñ mënu cee jaar waaye junj doy na boroomum xel téere bi yàlla bii nga xam ne moom la nu am mu nuy sowee àddina ak àllaaxira yàlla tudde ko ak njub yàlla tudde ko yërmande yàlla tudde ko saafara yàlla tudde ko ruux téere bi yàlla boobu bu fekkee ne daa am ku jàpp ne lam ca jàpp loola moom mënuma ko wax waaye ci réew mi ñu nekk la may laaj ba xam ñun ndax ñun ay jullit dëgg ndax dëgg ay jullit lañ loolu laay laaj ndax dëgg lislaam ndax dëgg yàlla ndax dëgg yonent yàlla Muhammad fi war a àgg ci àgg na fi noonu sallaahu de ñi nga xam ne ñu jox worma lañ ci réew mii benn ñu doon ay sëriñ yoo xam ne dañ fee nekkoon di def lu baax ku waxoon ci ñoom loo xam ne gën naa yées lii waa ji wax ci alxuraan nit ñi danañ buur jëm fa nga nekk te kenn du leen mën a téye nag te nit ñi itam ñu bari ca ñoom ña nga xam ne bokku ñoom sëriñ boobee dañ naan sañ nañ ko de ndax dañoo wax ci seenub sëriñ waaye bu ñu waxee ci borom asamaan ak suuf wax ci yàlla mi nu bind wax ci alxuraan mii nga xam ne moom dong la nu am àddina ak alaaxira dañ naan nemm rek naam nag ab jullit moom du fajal boppam rawatina muy réew moo xam nii la tëddee waaye bu fekkee ne am nañ kàddu guñ mën a wax ñi nga xam ne ñoo nekk ca bopp ba nañ ñu teel ñii nga xam dañoo kannos ñii nga xam ne dañoo doppooral ñii nga xam ne duñu nit nañ ñu teel ñooñu nañ ñu fegal seen wax yu rëy yii bu dul loolu nit mën naa jékki-jékki ab dënnam rëcc mu wax mu def loo xam ne wallaay du ko tey nit mën naa wax kàddu goo xam ne sax day rëy lool nañ rey nangam te fekk sax naam bu lislaam demoon banaan dañuy rey du yow yaay wax ñu rey déedéet lislaam mooy wax ne na daje boroom xam ñu xool lii waa ji wax lu ci yow atte waaye du ay individu ñooy beddi kenn ko naan def nangam waaye daa mën a jur lu mel noonu kon état dimbale nu ci ñu mel nii ndax réew mi mën a am jàmm yàlla mi amul kumpa xam ne ne wax ji manu moo ko teewlu sax maa sama xel sax dama ko ci génne dama ci bëgg mu dugg ci dama bëgg sax xel li ñu wax mu dugg ci sama xel bi ndax daf maa ëpp yàlla xam na ko yàlla na nu yàlla musal ci wax yu mel nii yàlla na nu yàlla feegal ñi ko wax yàlla na nu yàlla feegal ñi ko wax inna kafaynaaka al mustahziina ja yàlla waxoon mboolem ñi lay yëjji di yëjji li nga yor danaa la fegal yàlla na nu yàlla fegal ñoo ñii wa axiru daawaana an